asalaamaaleykum sama gaay dal leen a jàmm si yam li xaa tech tey damay ñëw ak yéen si application pronostic bi ngeen xam si ni instant yi nii maanaam moo nekk au top des applications pare waaw expliqué waat leen sama code promo bi ak ni muy demee wan leen neen koy télécharger ni nga koy installé ak ni ngay dugalee sa code promo waaw pour neen koy télécharger def naa ci vidéo mi ngi si description bi quoi yéen a ngeen xam waaw après ngeen télécharger ko dama leen di expliquer sama code promo bi nga xam si nii boo ko dugalee premier dépôt da ngay am 100% maanaam loo dugal da nga may lu toll noonu am bonus jusqu'à 65 000 francs waaw chaque lundi tamit dan lay may bonus 100% loolu EGO221 rek nga ko mën a amee waaw pour ñi ko bëgg a dugal da ngay def EGO221 mi ngi noonu ma ci kii bi quoi E majuscule G majuscule O majuscule 221 nga dugal waaw parier gagné code yu neex code yu dàq yaa ma gën a xam lépp li nga xam si ni am na 1xbet tamit danga ko fa gis cross yooyu yëpp danga ko gis ci linebet na instant yi nii mooy concurrence principale bu 1xbet waaw ñoo ma contacté mooy loolu noonu quoi sama code promo bi nag xam nga 221 EGO 221 maanaam boo ko dugalee parce que tout lépp bànneex bépp si buy am si code promo di nga ko gis si sama code promo bi quoi yéen a ma gën a xame ni ngeen def mooy loolu quoi après vidéo bi ñu koy télécharger pour nit ñi télécharger line bi ñu ko xamul bu dee iPhone la am na aw quoi Android moom j'espère am na si Play Store quoi mais bu dee iPhone da ngay aw Safari nga télécharger ko waaw mooy loolu jaa ngeen jëf sama gars yi quoi bu leen fàtte abonné fii parfois dina commencer partager quelques pronostics quoi yéen a ma gën a xam mooy loolu noonu pour ñi ma bëgg a suivre sama Telegram foofu dama fay dugal ay analyse match quoi analyse mooy loolu noonu gars yi ñu ko bëgg a kii nan commentaire def seen kii ma dugal leen quoi yéen ma gën a xam boo leen defee seen numéro wala ma envoyé leen lien bi ma dugal leen ci groupe incha allah jaa ngeen jëf sama gars yi bu leen fàttee abonné bés cloche de notification